asalaamaaleykum mbokk yi tey la dibéer ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru tabaski ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-ñetti fan ci weeru ut ci atum ñaari junni ak ñett ak benn. ñaar fukki fan ak juróom-ñett bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la kon tey ci dibéer ji rafet na ci lépp ba mu des ku ca watu wala ku ca tàggoo. ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weer wu nekk nag deesu ca yeggale ab sëy deesu ca tukki. ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma jàmmi àdduna ak alaaxira. allahumma inni asaluka al aafiyata fi dunya wal aaxira. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na afdalu siyaami baada shahri ramadan, ngën ji woor ginnaaw weeru koor siyaamu shahrillahi al muharram, mooy woor weeru yàlla wii di tamxarit. xadis bi muslim moo ko nettali. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi juróomi waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent, tisbaar benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili, tàkkusaan ñeenti waxtu wu tegal ñeent fukki simili, timis juróom-ñaari waxtu wu tegal fanweeri simili ak ñeent, gee juróom-ñetti waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala saalum téeméeri kilomètres yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benni waxtu wu tegal juróom fukki simili ak ñett, di so juróom-ñaari waxtu wu tegal fanweeri simili. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.